C'est parti. asalaamaaleykum ami internet yu Yeumbeul TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di amaat contentement di jàkkaarloog yéen fii ci seen émission actu politique tey nag ma dalal fi ki nga xamante ni moom mooy Maimouna Ndiaye plateau bi aussi maa ngi ci bokk ki nga xamante ni moom moo nekk Moustapha Mbow nekk sama chroniqueur fii nii ci Yeumbeul TV Maimouna maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Diarra. Moustapha ma bàyyi la nga nuyoo te dalal suñu invité bi di Maimouna Ndiaye. salaamaaleykum waa Yeumbeul salaamaaleykum waa Kër Massar. Avant tout d'abord maa ngi présenter samay condoléances au peuple turc et au peuple syrien lu leen dal métti na trop tremblement de terre boo xam ne def na plus de 2000 morts que ñoom que lu ñu war a doon ay pays islamique lañ ay pays yoo xam ne pays laal ñu la ñuy jaale di jaale bépp comment dirais bépp doomu aadama bu si ñàkk bàkkanam du lañ maslu coonam. tey si invité bi ñaawut bi mi ngi tudd Maimouna Ndiaye secrétaire général du mouvement comment dirais-je citoyen pour une alternative citoyenne c'est comme ça Maimouna mu ngi defee cursusam yëpp Yeumbeul c'est entre Kër Mame Aram ak lycée Yeumbeul actuellement mu ngi nekk étudiante en horticulture en année terminale di war a jàngale horticulture su génnee Maimouna ñu lay dalal seen émission bi. jërëjëf sëñ bi. alors di fàttali ni Maimouna Ndiaye moom tamit conseillère municipal la fii nii ci mairie Yeumbeul Sud alors Maimouna dama lay nuyuwaat di la bàyyi nga présenter mouvement bi nga xamante ni moom moo nekk mouvement MCAP en plus tamit activité yi nga xamante ni yéen a nga fay def. d'abord damay nuyoo. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa département Kër Massar bi yëpp di nuyu waa Yeumbeul. di nuyu sama waa koñ. di jiital ci nuyoo bi sama yaay ak sama leader docteur Soukeye Gueye Mbow. D'accord. alors ñu bàyyi la nga présenter li nga xamante ni moom mooy le mouvement MCAP ak activité yi nga xamante ni mouvement bi dina ko faral di def. mouvement MCAP nag mouvement la boo xam ne ci social lay yëngatu. d'ailleurs turu MCAP bi en français cela veut dire mouvement citoyen pour une alternative patriotique njariñ sa gox. Chaque fois que le besoin se fait ressentir MCAP day jóg dem ak dooleem ak ay moyens en plus bu fekkee sur le cadre social bi nga xamante ne mooy suñu point fort chaque année dañuy organiser ay conférence ci weeru koor bi di joxe ay xéwal di ko dimbalee néew doole yi léegi ñi nga xamante ne ñu ngi dëkk fii ci département Kër Massar bi. En plus chaque 8 mars mouvement bi day sargal suñu yaay yi chaque le 20 avril aussi dañuy dem ci daara yi di dimbali taalibe yi lépp loo xamante ne day dimbali doomu aadama bi pour mu jëm kanam mouvement bi da ciy dugal loxoom. alors Maimouna ngay ànd ak ki nga xamante ni moom moo nekk docteur Ndeye Soukeye Gueye moom moo nekk jiite liste bi nga xamante ni ci élection locale yi moom moo nekkoon àndu nawle mu demoon fa liste boppam bokkul woon ci benn coalition ñu gis ni électorat bu am doole la ci génnee ndax moom moo jël 3e fii nii au niveau du département de Kër Massar. waaw macha allah. lu may bëgg a xam parce que vous avez parlé que du social ah def nañ ndogu def nañ dañuy def yu marche dañuy def seen mouvement benn vision la am pour le développement
de la commune de Yeumbeul Sud pour le développement du département de Keur Massar parce que je pense bien que par exemple joxe social joxe kii c'est bon c'est bien duñu ko xeebal mais mouvement dafa war a tegu ci vision parce que pour man paradigme yi dañoo war a changer pour man paradigme yi nekkul loo xam ne parce que ñëpp même chose dañuy def mouvement yoo si gis dañuy wax man social lay def man social lay def ci biir social boobu yow est-ce que yow puisque yéen dañu bëgg peut-être après nekk maire après nekk président du conseil départemental après dem ci baat askan bi ban vision lañ am pour développer commune Yeumbeul ban vision lañ am pour développer comment dire département Keur Massar est-ce que vision boobu nan lañ ko mën a tegee ci mouvement bi. effectivement loolu moo waral MCAP dem ci langue politique bi ndax boo nee da ngay def social te fi nga xam ne dañ fay jëlee décision wala ñu fay defaree gox bi amoo fa baat pour nga élargir sa li ngay def du yomb looloo tax ñu dem ci langue politique gi en plus vision yi yaatu na pourquoi pas même femme présidente de la République loolu mën na nekk il ne faut jamais dire jamais et rien n'est impossible suñuy vision yaatu na macha allah dañuy ñaan yàlla dimbali ñu mën ko matale ci condition suñu askan bu ñu nangulee li nga xamante que ne ñun ñu ngi koy prôné ndax liñ naan bay sa weewu tànk ñun fi ñu dëkk ci Yeumbeul fi lañ commencé social ku ñu xam ci nga ñu xam te lépp loo xamante que ne lu positif la MCAP mi ngi ciy yëngatu kon pourquoi pas ñi nga xamante que ne defuñuy preuve au début dañoo ñëw rek def politique mën a yéeg ci kaw asma ñun ñi nga xamante que ne bi ñu juddoo ba tey ñu ngi jariñ suñu morom. waaw ba léegi waxu ko vision bi de. vision bi mooy. waaw pourquoi pas maire. mais maire est-ce que vision la vision politique. Politiquement parlant. liñ naan butigu mbagg boo gis far boutique mbagg la tudd boutique mbagg boo gis magasin moo nekk ci xolam kon cela veut dire que ne ñun dañuy soog a door mais li nga xamante que ne nit ñi am nañ ko ci politique ñun bëgg nañoo am lu ko raw mais dans le bon sens jariñ doomu aadama parce que la politique c'est l'art de gérer la cité. waaye seen programme élection municipale ak élection départementale programme day am vision boobu laa bëgg a xam. ban vision la mouvement bi am vision boobu laa bëgg a xam ba léegi waxuma vision bi dangay wax ay bëgg na nekk maire bëgg na nekk président ba léegi répondre ci vision bi vision laa bëgg la moo vision ci boppam moo vaste parce que boo xoolee je ne dirais pas le mouvement je ne dirais pas le mouvement mais je vais dire la personne en tant que telle docteur Soukeye Gueye bien avant nit ñi di wax ay waxi nu mu tuddati inondation et tout la indi solution wax solution pavage yi égout yi et tout presque li nga xamante que ne département bi da koy souffrir ci problème yépp ci vision am la bokk. mais solution yooyu da nga indi yan jéego la ci dox. dox na ci ay jéego parce que bind na ñu gis wax na ñu gis te dox na ci lu jëm ci loolu mais nag da di loo xamante que ne ndomba tànk kenn du ko xëcc bu jotee rek day yomb mais ba léegi ca lam nekkoon mi ngi ci te mi ngi ciy bay waaram ñun ñu nekk ak moom xam nañ ci dara. yéen seen programme yan pàcc lañ ko tegoon si programme bi programme élection municipale ak élection comment dirais-je départementale si yan fa lañ ko tegoon ci pàcc yi yan pàcc lañ tënkoon si axe yi quoi. soit plus clair. waaye kon donc peut-être dama lay wax yow kon donc maîtrise woo seen programme c'est-à-dire programme boo am dana am axe dana wax lii su ma falee lii laa bëgg am su ma falee lii may vision bi su ma falee lii laa war a def lii laa war a def lii laa ba léegi yow yaa ngi tourné autour du pont mais waxoon ñu lu leer. dégg naa la fi nga waxee bu ñu duggee ci cadre boobu dañuy dugg ci sama vie personnelle te on n'est pas là pour ça on parle de politique. mais programme bi ngeen tegoon bi docteur Ndeye Soukeye di campagne. en ce moment ce n'était pas moi mon mari était malade. Ensuite décédé donc bi ma ñëwaatee ak léegi yàggul pour mën a kii moo tax ma ne la côté boobu bëgguma fa sori waaw. waaye lu mu dee waroon na am benn kii par exemple puisque si mouvement bi la bokk mouvement boo gis am na peut-être statut am na règlement intérieur am na lu ñuy wax vision am na lu ñuy wax objectif. peut-être yow en tant que membre mouvement bi waroon na xam objectif mouvement bi. lii la objectif mouvement bi moo ko tënkee moo lay jox vision. nga war a xam vision fii la jëm d'ici quelques années Ndeye Soukeye lii la bëgg munal waa Yeumbeul. d'ici quelques années Ndeye Soukeye lii la munal waa département bi loolu moom en tant que secrétaire général du mouvement loolu lu mu dee war na ko mën a xam. je suis la mieux placée pour t'en parler de question xaw ma vision bi xaw ma kii bi ça dépend ci say question mouvement bi fi mu jëm
yàlla moo ko xam mais fu positif la jëm fu sori la jëm te bu dee liggéey moo koy joxe mouvement bi mi ngi liggéey en plus tamit ku xam MCAP bu baax xam ñi nga xamante ne ñoo ci nekk xam ne duñ ay nit yu caaxaankat ay nit yu dëggu lañ ay nit yu gox bi jox bopp ay nit yoo xamante ne gox bi yëpp a leen bëgg parce que dañoo ñëwul rek ñëw ne maa moom lii wala maa def lii wala maa def lii li ñuy liggéey dañ koy def ci suuf mais ñi ñu ko sékkal ñëpp xam nañ ko léegi nag bu ñëwee fii nga dima ci laaj yoon la ma leeral la dama ne la MCAP ci suuf ba ci kaw dañuy jàppale doomu aadama ça dépend ci côté bi nga ko bëggee ça dépend tamit ci côté bi nga koy déggee ñun dañuy def social man mii maa ci gën a ndaw mën naa ne maa gën a ndaw MCAP ci ñi gën a ndaw MCAP laa bokk mais sama bunt ñu koy fëgg bëri na macha allah te damay faj soxla doomu aadama yi maa ngi sant yàlla bu baax. liñ naan booy dimbali doomu aadama yàlla du la seetaan benn yoon te loolu lu am la te lu ñuy gis la du lu ñuy fay wala lu ñuy wan ne dañoo war a jox xaalis wala lu ñuy motiver motivation personnelle la c'est servir les autres et on sert les autres. alors même na ñu gis ni docteur Ndeye Soukeye bi mu jógee ci li nga xamante ni moom moo nekk élection locale yi élection législative yi weesu dafa demoon ci bannière bi nga xamante ni moom moo nekk Yewwi Askan bi mu bokk ci ki nga xamante ni mooy Khalifa Sall nekk taxawu Sénégal ñu gis ni Khalifa Sall ak avenir politique am leeragul ndax ñi ngi naan dinañ ko amnistier wala duñ ko def mu am mbooloo mu toll noonu topp ci ginnaaw mu dem topp ci ki nga xamante ni ëllëg wóorul ndax dina bokk ci présidentielle yi di ñëwam déet. premièrement doomu aadama choix la te nit ku nekk choix am dañ ko koy respecter kantaa nag nga ne Khalifa Sall kiiwam leerul foofu moom dama lay dagg ndax moom mi nga xam ne moom mooy ndey mbi léegi moom Khalifa Sall moo ñu affirmer candidature am ci élection présidentielle yi di ñëw te incha allah il sera candidat. mais bu ko affirmer te moom texte yi bind ne moom mënul bokk ci élection présidentielle te gisaguñ lenn luy firndeel ni mën na ci bokk. soxna Diarra pour dalal sa xel bi soobee yàlla Khalifa sera président. alors professeur. mais buñ fàtte ne 2019 Khalifa jàlloon na parrainage jàlloon lépp mais duñ teg ci ndogam bi moo tax nekkul président est-ce que loolu amoon 2019 lu woon dafa woon nekku wala loolu mu amoon 2019 mooy continuer ba léegi. répète ta question. c'est que 2019. xam nga Khalifa jàlloon na parrainage. Karim Wade jàlloon na parrainage. mais après dañ leen rocci. dañ leen rocci parce que dañ leen condamné. loolu tax ñu rocci leen moo tax bokkuñu élection 2019 élection 2019 5 candidats lañ mujj am mënoon nañu am 7 candidats mais 5 candidats parce que Khalifa dañ ko génnee. Karim Wade dañ ko génnee. est-ce que 2019 ak 2024 dafa am changement ci diggante bi est-ce que li ko condamné dafa jeex wala et cetera et cetera lu fi ban foo leen teg na Khalifa mun na nekk. ki fi nekkoon moo fi nekk tout potentiel opposant sera nui loolu Sénégal gépp ñoo ko xam. loolu Sénégal gépp ñoo ko xam moom li ko gënal mooy képp koo xam ne taxaw nga pour opposer mu ut moyen pour galgal la kon il faut se préparer donc on se prépare on a d'autres moyens et maa ngi làkk français de. am nañ yeneen moyen pour mën a combattre injustice boobu. loolu sax d'ailleurs moo waral Yewwi Askan Wi parce que buñ nee Yewwi Askan Wi ñun ñëpp ñu ngi ci biir. ñëpp ñu ngi ci biir Ndeye Soukeye bi muy dem élection kii bi législative bi elle est partie ci Yewwi Askan Wi sous la bannière de taxawu Sénégal donc cela veut dire quoi cela veut dire que ne Yewwi Askan Wi ñoom bu ñu regroupé woo xam nga li ñoo fait la force tey jii potentiel candidat yooyu yëpp bëgg a doon président macha allah yàlla na ko yàlla def ku nga xamante que ne moo ci ëppale ils seront obligés ñu jàppale ko ñoom pour mu mën a dem bu ñu demee deuxième tour non kon loolu quelque chose de positif la élan politique la boo xamante que ne ama fi woon 2019. kon 2024 bu ñu prévoir loolu mën nañoo jàpp ne état bi fi nekk war naa bàyyi xel na kat nit ñi fi nekk seen conscience yi dépassé na la amoon 2019 préparé nañ seen bopp. alors may mën a damay dellusiwaat ci foofu ba tey parce que Ndeye Soukeye dafa ñëwee woon mouvement MCAP. local yi ñëw mu dem. créer def ànd liste bi nga xamante ni mu ngi tudd ànd nawle dem ci élection locale am ci benn électorat boo xamante ni bu am doole ba day am sax ñuy wax ni docteur Ndeye Soukeye Gueye mën na nekk li nga xamante ni moom moo nekk révélation de l'année ci côté politique bi ndax moom dafa demul ci benn coalition am électorat bu am doole bu topp ci ginnaawam
tey mouvement bu mu jiitee ñëwaat ci ànd nawle bi ndax concerté wu ngeen bi ngeen xamante ni moom lay jël décision pour dem fekk ki nga xamante ni moom mooy Khalifa Sall. bien sûr damay wax ne rek damaa naw soxna soosu docteur Soukeye Gueye parce que am na yoo xamante ne boo amul fit amoo détermination da ngay teel a abandonné doo ko def. parce que moment boobu ñi ko doon xeex bëri na ñi mu war a àndal bëri nañ trahison yi bëri na man mën naa ne dès les débuts avant li may dal di ma dal daan nañ ànd. mais fu ñu mës a dem day am frustration parce que lan jigéen la parce que lan dafa gëm boppam te vision ci boppam ñoom sax antanuñ ko en fait antanuñ ko c'est peur la boo xam ne ñoom dañ koy am à chaque fois bu ñu tasee ñoom. léegi nag koo xam ne parti yi nga xamante ne ñoo nekk fii Yëmbal ñëpp lay xeex soit bëgg nañ nga dugg ci ñoom mais dañuy bëgg boo duggee ils ont des esprits calculateurs dañuy calculer loo xamante ne yow sa xel sax du ko dab. heureusement pour elle fu mu dem day sereine day toog jàngi situation bi xam na muy évaluer looloo waral lu ci bëri dernier moment la ànd nawle boobu am te gëm boppam moo ko may. alors professeur. oui maa ngi lire sa partisan yi ci commentaire yi. mais pour wax leen seen xeex bi foofu la war a nekk révision code électoral foofu la xeex war a nekk parce que. code électoral ci boppam moo empêché woon Khalifa Sall nekk candidat que code électoral boobu ba léegi gars yi révisé waat nañ ko révisé ko 2021 pour man opposition bi seen xeex bi mooy ñu révisé code électoral. révisé code électoral parce que Macky Sall waxoon na fi ay comment dirais-je ay amnistie Karim Wade wala amnistie Khalifa Sall pour ñu nekk pour ñu nekk comment dire candidat mais boobu léegi dégguñ ci dara boobu léegi ñun dégguñ ci dara. c'est-à-dire man xeex bi fu mu mun a nekk xeex bi mooy la révision du code électoral parce que pour man Sénégal bépp citoyen war na mun a bokk élection c'est-à-dire damay dem élection bëgguma bëral nit ñi loolu Sénégal rek la am. pour man seen xeex bi yëpp c'est réviser le code électoral sénégalais pour ñu mën a permettre ñëpp dem élection léegi askan bu fal nag ñu xam ne askan boobu kooku la fal pas ban test lañ ko def pas mais il faut revoir que les internautes le code électoral moo terewoon Khalifa nekk candidat te mun na terewaat Khalifa aussi nekk candidat. léegi yow bu ñu revoir code électoral bi te ñun sénégalais yi en âme et conscience ñun ñu xamante que ne président bii nga xamante que ne moo fi nekk il est le chef du pouvoir exécutif pouvoir législatif pouvoir judiciaire kon yow doomu aadama bi yow lan nga mën ci loolu fi mu nekk nii daa am yoo xamante que ne boo koy wax li naan boo mag bu jaaxaan di saw balaa kenn tooy moom mooy lóor ñun suñu vision ci leneen la war a nekk loo xamante que ne ce sera palpable en 2024 du doon man sama xalaat bu gàtt du doon loo xam ne dañ koy révéler di wax ne lii lañ war a def wala lii lañ war ndax yow ñi nga xamante que ne sax yow waxoo ko ñoom dañuy prévoir pour contourner la kon affaire yi du foofu affaire yi xeexu suuf la te Khalifa ku ko comprendre la macha allah ndax mi ngi wàcc ci terrain bi nekk ci suuf di lijjanti boppam xam nga ku yàgg politique il faut nga nangul ko ay ngalajoom moom bu affirmer ne il sera candidat te am na fu leer fu mu ko teg ñu am xam-xam ñoo ko wër kon loolu doonatul loo xamante ne ñun ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom par conviction li nga xamante ne moralam attiré ñu ak sa manière de faire la politique kon suñu ànd ak moom am na fu ñu teg affaire yi. yaa comprendre nga li ma la wax ndax yéen am na bañ a wax xamante ne yëkkatiwuma quoi mais gis nañ fii opposant boo xamante ne bu xëyee def lii bu subaa sénégalais yëpp def ko. loolu moom lu leer la. tey jii Ousmane Sonko lay wax du ma tudd turam déedéet tey jii imagine toi bu nekkee ci xolu sénégalais yi ñoom dañoo ragal ils ont peur parce que xam nañ ne moom lañ bëgg mais est-ce que dina doon président comme ce qui est valable pour Khalifa est valable pour Ousmane Sonko. mais Ousmane Sonko kenn waxagul ci moom dara mais Khalifa carrément dañ ne mënul nekk. Il a affirmé sa candidature donc on ne va pas s'attarder sur ça. Khalifa sera candidat inchallah. d'accord léegi Maimouna ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo nekk municipalité bu Yeumbeul Sud alors Maimouna bi ngeen nekk alors mi nga nekkee conseillère à la municipalité de Yeumbeul Sud ak léegi mat na 1 an te gisaguñu lenn loo xamante ni réalisé mu ngeen ko fii loo xamante ni lu concret la. macha allah soxna Diarra laal nga fu ma sawar. parce que mësuma doon conseillère municipal.
c'est la première fois. Et je dirais que man yàlla moo ma choisir. Vu les circonstances et la manière. Mais lu yàlla tudd ci yow par force day am mënoo ko daw quoi ndax man buñ dee wax politique dëgg social laa nekkoon di def politique damaa bett. Mais d'après les dires ñi nga xamante ne ñoo naa doon ay conseillers ci maire Yeumbeul Sud bi. ñoom seen bopp am nañ yaqin ne conseillers municipaux yi nekk fii. Ce sont des conseillers de qualité. Conseillers de qualité. Conseillers de qualité yoo xam ne ay borom xam-xam lañ en plus ragaluñ lu ñuy wax ragaluñ fañ jëm. te lépp loo xamante ne problème waa Yeumbeul la ñu ngi koy yóbbu foofu ma di ko fekkee ndax absenté gu ma benn conseil. waaw xam na dañoo wax dans les collectivités territoriales comme xam ñaar ordre am conseil départemental ak commune ci biir commune yooyu peut-être am nañu 5 villes. keroog dañoo invité sa benn naataango fii mu wax ne maire bi day exécuter sans délibération des conseils est-ce que loolu yow mën na ko dëggal tey c'est-à-dire est-ce que maire bi li muy exécuter yëpp mun ci waxtaan ak yéen est-ce que maire bi bu voté budget bi léegi est-ce que weer bi côté administratif bi est-ce que yéen am nañ ci accès est-ce que yéen compte de gestion parce que dafa am plusieurs comptes parce que code baa ko wax. Plusieurs comptes yéen en tant que conseiller war nañ accéder à tous les comptes est-ce que tous les comptes de la municipalité de Yeumbeul Sud est-ce que yow en tant que conseiller yow xam na ñaata lañ dépassé woon ci comment dirais-je année passée parce que vous avez fait une année c'est-à-dire kii de bilan bi la bëgg a tirer yéen ban bilan la mën a tirer si loolu que seen budget ñaata la seen biir kii ñaata lañ def recouvrement à hauteur de combien lañ def recouvrement ñaata lañ dépassé ñaata mooy budget de fonctionnement bi ak ñaata mooy budget d'investissement bi en tant que conseiller municipal. macha allah yow boo waxee foofu damay sawar xam nga lu tax may sawar première fois bi ma njëkkee jël initiative parler dans le conseil ci lan laa njëkk a wax ak maire bi mooy formation il faut former les conseillers municipaux. parce que bu fekkee amoo formation. yow fi nga nekk sa askan nga fa nekkal tey ji boo wàccee ci terrain bi am na question yoo xam ne buñ la ko laajee. boo ci tontoo naafeex nga parce que maîtriser woo ko te man boog sama personnalité may tontu ci lu ma maîtriser wul am na yoo xamante ne sujet yoo xam ne ba ma ci woowee du ma ci wax. quant à nag délibération ak maire bi yi muy def te duñ ko yegg loolu lu ñu remarqué la ba ci axe tournal bun tali jàll bi man damaa xëy rek gis nit ñi ci tali bi ñuy bale bi ma ñëwee sama yaay moo ma doon expliquer li xew après la dugg Yeumbeul TV gis affaire yi foofu ak centre kii bi muy tabax foofu jàkkaarloo EDK bi yooyu tamit wax dëgg yàlla en tant que conseiller municipal yooyu par hasard laa ci tombé. mais du yoon yéen andiwuñ ko ci conseil bi. bindoo benn lettre pour demande d'explication lu jëm ci loolu. pour nga bind lettre demande d'explication yu jëm ci yooyu day fekk yow nga am maîtrise bi may wax buñ la formé ba nga xam ne lii waaw kay liñ koy laaj noonu presque chaque conseil loolu day jugaat. su ma ko waxul keneen wax ko. mais nag bu leen fàttee ne yéen maire bi yéen a bokk ñu lañu falee dañ lañ fal par suffrage universel direct. bien sûr. conseil dañ ko far par suffrage universel direct. maire ñu far ko par suffrage universel direct. d'accord. bu leen fàtte ne yéen day am seen rôle kon donc yéen seen taxawaay lan la lu tax askan bi falaw lañ askan bi lu tax mu falaw lañ pour yéen teewal askan bi si biir municipalité bi la mais nekk conseil ba pare di wax ne li maire bi def yëguma ko maire bi day def di délibéré loolu man damaa jaaxal yow deuxième personne bu ko wax keroog am na ko ñu benn invité bu ñu invité woon keroog wax na ko fa yaa deuxième man loolu damaa jaaxal kon donc fekkee loolu la maire Yeumbeul Sud doxut dox na parce que xam nga tax doxut maire ñaari organe la am lu ñu wax organe délibérant c'est le conseil municipal li ñuy wax organe exécutif mais si biir organe délibérant organe exécutif bi am na lu ñuy wax comment dire bureau du conseil municipal bureau du conseil si la ñuy tënkee affaire yi parce que maire mooy joxe ordre du jour et cetera pour conseil chaque 3 mois war nañ daje en conseil ordinaire fekkee dara am na ñu daje en conseil extraordinaire que maire bi war na lañ jox seen lettre indi la ko seen kër et cetera et cetera et cetera loolu yëpp nag kon donc yéen en tant que conseiller lépp lu ñuy def yéenay natt budget bi su dara amee yéen a war a def vote bi et cetera yéen jékki-jékki nag yëguma pour man kon Yeumbeul Sud amul conseil man loolu laay jàpp pour d'après te dire dama la naan leçon si sa leçon bi kii naa ko mais xam nga foo demut assisté woo li la nit ñi wax rek ngay mën a jàpp conseil bi li ñu war a teg ci table ji boog rôle conseil ñoom ña fa nekk il s'auto
comme nu mu koy waxatee comme il s'auto-forme bokk. parce que on est obligé man bokk je m'auto-forme des fois damay def ay recherche pour rek au moins ma xam lii laa war a def lii laa war a wax et tout parce que formation bi foofu noonu doon posé na problème ba pare. amaguñ ko ñuy ñaan nag maire daal si teg loxo parce que nag loo xamul mënoo cee dem ba jeex mënoo cee xuus ba jeex. mais c'est un conseil. conseil municipaux yi su ma jëlee seen kii comme su ma la nee rek ñi ngi liggéey danga may gëm ça dépend nag ça dépend parce que bëri na fa ñoo xamante que ne chaque conseil man damay jël sama cahier ak sama bic di bind day mel ne formation. amul lenn loo xamante ne dañ koy ragal a wax maire boole lii ba ci dégâts yooyu noonu nga xamante ne yëguñu ko dañoo jékki-jékki rek gis mu am dañ koy yóbbu foofu wax ko ak moom. loolu la ñu mën li nga xamante ne mooy problème ñu jëlee ko ci suuf yóbbu ko ci kaw. kantaa nag li ci des moom il ne faut pas juger. mais yéen askan baa leen fi teg askan moo leen fi teg. lu leer loolu xam nañ ko carte liste bi. carte bi ñu falee maire yoon noonu la ñu falee parce que liste bi. loolu xam nañ ko liste proportionnel ak liste majoritaire bi. si biir lu ñu falee comment dire ni ñu falee maire bi yoon noonu la ñu falee kon donc seen rôle du dara doxut yéen mun nañ ko dénoncer parce que il ne faut pas oublier. même boo deful formation bi sax nga bind texte. bu dee fréquent nga ci Facebook naqaru wala nga ñaawlu li nga xamante ni am na te nga nekk foofu conseiller municipal bu ñuy def ñu war laa yëgal waruñu fa def dara loo xamante ni tàgguwuñ la bu loolu weesoo nga sol sa daal dem ba ci maire bi interpeller ko directement ne ko nangam ak nangam bii nga def lan moo tax ñun yëguñu ko bu boobaa dina la jox ay réponses yu concret yoo xamante ni duñ ko mën a fësal fi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo la yabaloo. en tant que conseil wax la ma sa bible jëlal code bi 44 pages la neex na lire 44 pages 2 livres la benn livre dañ ciy dox ci organisation. après da nga koy may ci livre yi nga joxoon loolu. waaw après naa ko si may. waaw jël code bi code 44 pages la yomb na lire. code bi naa ko jël amul problème. naa la ko yónnee. loolu am problème. mais pour vous rassurer rek ñu naan conseil bi liggéeyuñu ñi ngi liggéey ñi ngi def lu ñu mën dañoo dem sax ba gëlëm ci biir liggéey bi. parce que xam nga looy def na nga xam. ba ci voté budget yeeg yooyu noonu yëpp boo maîtriser mais bëggoon naa xam budget wàllum environnement parce que yëmbal dañuy gis dëkk bi dafa takk loolu est-ce que yéen a ngi koy kii waxtaanee ci conseil municipal bi. moom lañ ëpp lu ñuy waxtaanee nag presque chaque conseil dafay ñëwaat te c'est à déplorer quand même ndax ñun suñu maire bi muy dagaan baatu askan bi dafa jiitaloon cadre de vie. kon normalement environnement warul sooxe. man loolu moom je le plains parce que. moom nee na 0 la may boppam. moo ko déclaré premier mandat man bu dee man damaa am 0 sama premier mandat deuxième mandat bi damay def le tout ba première at bi njëkk a jàll yëmbal gépp ku ko xoolaat ko xaru kanam mu yëmbal changé. mais bu fekkee ne moom moo ko waxoon ba pare ñu ñëw gisuñu ci dara loolu day poser problème. day poser problème. mais ñu ñëw si commission éducation bi parce que yow xam naa loolu mooy sa commission. commission éducation bi yow ban bilan la ko mën a tirer ak lan lañ def ak lan moo des pour cette commission éducation parce que xool nañ ne yëmbal tout est problématique surtout l'éducation parce que soo xoolee école élémentaire yoo xam ne seen compétence transférée la école Madi Ndiaye fii école Madi Ndiaye c'est une école à problème yeneen école Mama Khari et cetera ñun fi jaaroon bi passé dénoncé na Afia ci kaw foofu amul école élémentaire yéen benn waaw ban lan moo seen taxawaay si en matière d'éducation yëmbal fait des progrès loolu moom nañ ko nangu commission éducation bi de passage maa ngi nuyu sama président monsieur Seck mu lay nuyu Pape président en même temps professeur il m'avait à Kër Mam Aram ku sage la kuy rénover xam ngeen rénover day rénover. baabi léeralum la wax di une sœur formidable toute engagée. loolu Pape Khady bu ma duggee si cadre am damay une sœur formidable toute engagée. non il m'aime beaucoup loolu dama koy nangul moom monsieur le maire Mass Niang dañ maa bëgg ba gëmewuñ ma. loolu yàlla moo koy def mais seen engagement. commission éducation bi ki ko yore dafa engagé wu de telle sorte que heure liggéeyam may ko muy wàcc si terrain bi. parce que ku nekk ci privé xamante ne moomoo sa bopp. des fois day jékki-jékki rek mu woo ma si guddi gi suba demal bërëb sàngam defal la su ma waxee yow nag lu tax doo ñëw mu ne ma dañ maa bett kon man information laay wax ne commission éducation dafa am problème information. ba ci keroog waa ENDA bi ñu fiy ñëw maa ngi tëdd sama kaw la. maanaam waa mairie bi ñoo leen dul information. sama kaw la ma ko yaa wooyee na ma ñëwal yaay représenté commission éducation
mënuma bañ parce que lu ma bëgg la. mais ci chargé nee naa ko dangaa waroon informer bien avant. après c'est que il est surchargé moom dafa jàpp tellement ci la ma ne moom tamit daf ko yéex a yëg. kon yooyu noonu c'est à déplorer am na yoo xam ne day xew commission éducation moom moo war a organiser loolu moo war a def lépp après comme li soxna Diarra wax man je suis surconnecté Facebook moom. moom Facebook damay jékki-jékki ma gis loo xam ne damay capturer man tamit ma envoyé Seck ne ko waa lii nag mu ne non grave bàyyi noonu parce que man li may kaas dafa bëri dëgg la mais surtout information yi commission bii ma gis bu ko doon am normal yëmbal dina gis lu doy waar. mais quand yéen amu leen plan d'action que mënul leen jox commission ba pare man doo ma jiite ba pare dama fakkatal. su la joxee commission bu doxal mieux vaut mun nañ démissionner si commission bi. Seck dina la tontu loolu si boppam jël na parole sax. waaw maa ngi benn ñaar di ko déplorer chaque fois bu amee su ma capturé jox ko. suñu amee conseil moom da ciy dem ba jeex ba du ma jël parole man. maa ngi mu lay nuyu nee na vous êtes une sœur magnifique adorable croisée. maa ngi koy fay bu baax samay grand frère la éducation conseil bi fi jàll bi passé nee na côté Afia ci kaw foofu amul école élémentaire loolu ay jéego yu ngeen xamante ni yéen ñi nekk ci commission éducation bi yéen a ko war a dox pour boo yeggee ci conseil municipal bi nga yeggee ko fa. alors Moustapha defe naa yegg si nañ ci cëppaandaw émission bi boo amaatul benn question ma bàyyi la nga tàggoo. waaw bon émission bi neex na trop parce que bu ñu répondre si une question. mais le problème na gën a gëstu lii wàllu collectivité territoriale parce que mënu nekk conseiller ba pare. nee na la maire bi moom moo leen defal formation te loolu rôle maire la. non waaye c'est que formation moom c'est forcé moo leen war a defal formation comme des collectivités territoriales. les conseillers doivent être formés. Yëmbal Nord def na ko récemment ñu demoon nañu hôtel ñoom ñu former leen en 3 jours et cetera. pourquoi pas Yëmbal Sud du ko def mais su la formé yooyu def sa auto formation mais lépp lu ñuy def ci kayit lañ ko bind. que soo gisee loo xam ne naqare na ci maire bi yow mën na ko naqaru en tant que conseiller wala bind benn lettre en tant que conseiller su le maire bu répondre ya dem au niveau supérieur c'est le sous-préfet parce que le sous-préfet moom may assurer ce qu'on appelle contrôle a posteriori. c'est-à-dire même soo lañ voté benn budget pour ñu valider budget wala benn délibération pour ñu valider délibération foog sous-préfet def approuver ko pour mu mën a nekk. c'est-à-dire soo leen demee ba xam na affaire bi dëgër na foofu yéen bindee lettre. dénoncer wala bind lettre publique wala bind lettre benn boo xam ne ci maire bi wala bind lettre yóogal ko ba ci sous-préfet et cetera parce que man lu ma gis nii seen maire bi kon doxut kon amul communication kon l'organe exécutant moom daal da lañ fa teg kon immeuble yoo xam ne yéen dañ ñëw toog voté yëkkati wàccee amu leen fa benn njëriñ parce que moom day def loo xam ne yéen doo la ko yëg parce que yow deuxième personne boo xam ne yow conseiller municipal la deuxième personne boo xam ne day ñëw ne yëguñ timul yëg ni ñu tabax benn centre culturel centre culturel bi ñu koy tabax yéen war a def délibération ba pare moom mu soog a jël ci budget bi exécuté c'est-à-dire ci budget bi xam na budget dafa am ñaari pàcc li ñuy wax pàcc recette ak li ñuy wax pàcc recette pàcc dépense ak ci budget collectivité territoriale yi recette égale dépense kon donc yéen a xëy nattal xam nga budget prévision yéen a xëy nattal cours magistral bi moom mi ngi jàll moom gisoo man maa ngi jël sax ay notes vraiment cours bi moom mi ngi jàll mais ak lu mënti am rek man moom benn côté fu ma mënti nekk Yëmbal ku mënti wax dama la naan bàyyi leen di naan conseil municipal bi liggéeyul parce que tout le temps dama ciy nekk en débat ak jeunes yi parce que xam nga li ngay dégg rek loolu ngay mën a wax te am na ñoo xam ne dañuy colporter li nga xamante ne du dëgg conseil ba ku fa nekk xam na ña fa nekk ñu ngi liggéey maire sax moom war naa mën a xam ne moom ñam amoon ak ñi mu am bokkul ba lépp lu mu war a teg table dina ko càmbaraat ko doo di ko indi kon côté boobu moom man duma je n'en disconviens même pas. alors Moustapha ma bàyyi la nga tàggatoo. waaw maa ngi remercier ñëpp di remercier sa gars yi ñu lay supporter nag ay Abdou Seye ay Pam Marie Seck ay xoma mu ci Sukay Ndiaye moom muy sa c'est ma sœur Sukay gars yi ay Diallo ay xoma Adama Diallo la cassette gars daal ñu lay sotloo quoi ñu lay sotlee gars yi lay supporter bu baax a baax maa ngi gërëm ñëpp di la sant c'était un plaisir de partager un plateau avec toi di dig beneen yoon ñu bàyyi Mame Diarra tëj après yooyu tëj quoi. alors même na ma bàyyi la nga wax sa mot de la fin. maa ngi sant sama yaay.
di ko gërëm di ko ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak amiin yaa koy yàlla gudd fan fekk samay njëriñ ak samay njëriñu rek ak njëriñu sëdi sax waaw incha allah di ñaanal sama leader nag ñu dund ba naan day su koy pale mais madame Mbow moom mooy booy ni dañoo yéeg ci madame Mbow pale man Mbow la sant mooy première femme présidente de la république du Sénégal yàlla mën na ko te li mu yor pour jaami la kon nag nañ ko ñaanal yëmbal jàppale ko xamante que ne am nañ doom bu mat doom fu mu toll ak fu mu mënti dem day plaider yëmbal kon nag boo amee sa doom liñ naan njaboot moom yaatu na mais am na ñoo xamante que ne buñ ci bokkee da nga leen jox ay laaf pour ñu mën a naaw kon waa yëmbal nañ ko jox laaf mu naaw ndax du leen décevoir incha allah. alors Moustapha maa ngi lay remercier di remercier sama invité bi suñu invité bi du moins Maimouna Ndiaye elle est tellement adorable et souriante ba yow miy def émission bi sax doo bëgg mu jeex en même temps tamit da ngay kontaan di reetaan ñu ngi leen di jox dig daje di leen ba lundi bii di ñëw incha allah. baax na. so prochain bi di ñëw.